asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, di leen ndokkeel ci at mu bees bi, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yàlla na nu defal 2024 muy at mi dàq ci suñu dund ci suñum réew. yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na nu ko defal. ñu ànd ak wér ak jàmm ak sutura ak xéewal yu yokk bu baax a baax a baax a baax. yàlla teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, def ñu ay dëgg-dëggi jullit, te lépp loo xam ne day gaar diggante jaam bi ak boroomam yàlla nañu ci suñu boroom musal. di leen fàttali liggéeyu daara ji rek, koo xam ni am nga yéeney def ci sa loxo, numéro téléphone bi 77 634 06 68. ko defee mu mel na président de la république def na benn discours am bi ñu wax ne moo mujj. yàlla na fekk muy loolu. discours bi nag dégluwuma ko woon ci commencement ba, ndax man nag am ma jotu di déglu ay répétition, awma jotu tamit di déglu loo xam ne lii su ma koy déglu day mel na damay gént. moo tax vraiment dégluwuma ko. bi ma demee nag ba dégg nit ñi di ci coow laa ne xaaral ma xool ba xam ndax lii jar na wax wala jarul wax, parce que am na itam sama souffle bi, sama kàttan gi may waxe ay wax yoo xam ne jarul ma ci ñëwaat. looloo tax ma yéex ci réagir. nga xam ni li nga xam ne moom la jëkk a ubbee muy croissance mooy réew moo xam ne mii soqaliku na. soqaliku gu jëlee na ko ci benn chiffre boo xam ne bii yóbbu ko ci beneen chiffre, maanaam ñaari lim yu bokkul yuy wane na am na jéego yoo xam ne réew mi def na ko. loola nag yaakaar naa ni du ay chiffre yi bu ñu koy jëfandikoo duñ ko jëfandikoo foofu. croissance fi ñu koy xamee mooy baadoolo yi daal lii lañ doon dund daaw. loola ñu doon dund daaw daal gis nañu ne lu ca doon jafe-jafe wàññiku na ba ñu yëg ko, lu ca doon it xéewalit yokku na ba ñu yëg ko. loolu mooy croissance ci baat yu leer. wax na itamit ni bi muy jot ci réew mi budget Sénégal mi ngi woon 2344 milliards, ñaari junniy milliards ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent. nee na bi tey jii bi mujj at mi nee na mi ngi woon ci juróom ñaari junniy milliards yu teg ñetti milliards. nee na loola moo tax mu gis ni investir nañu, def nañu alali réew mi, ñaqi baadoolo yi ci secteur boo xam ne bii, ci bërëb yoo xam ne yi dafay jurum koom. secteur productif la ko tuddee. man nag 1 + 1 = 2 laa xam. loolu la ñuy wax lu cartésien, lu leer, pragmatique. man daal li ma gëm mooy su fekkee ne jëlee nañu budget bi ci 2344 milliards yóbbu ko ci 7003 milliards ci fukki at ak ñaar, kon mooy ba ñuy tàmbali ci 2344 yëgoon nañ ne mi ngi baax. 2344 milliards ya mi ngi doon feeñ ci dundu baadoolo, ba nga xam ni baadoolo yi léegi seenu dund gën naa oom. bu fekkee ne seen dund gi gën a oom, man gëwma ne dañ ko waroon a yokk, dañ ko waroon a wàññi kon. ndax mooy la ñu doon jël di ko ci def muy 2344 ñëwaat def 3000 wala def 4000. yaakaar naa ne am na fu ñuy àgg foo xam ni li baadoolo yi soxla ci ay tëli, soxla ko ci ay njëg yu wàññeeku,
soxla ko ci école yu baax soxla ko ci hôpital yu baax soxla ko ci ay dispensaires yu jege soxla ko ci ay machines yu nekk ci hôpital yi yaakaar naa ne ci boobaak léegi kon waroon naa feeñ ba nga xam ni xalaatatuñoo yokk budget bi waaye wàññi ko la ñu waroon xalaat man noonu laay xalaate man loolu lépp nag nga xam ne moom la ñuy wax 2300 bu ñu ko boole woon lépp ragal naa ne kon fi ñu toll nii ay junni milliards ci suñu alal nee ñu dugal nañ ko ci réew moo xam ni mii bërki démb hôpitalu Louga bi toog na lu mat ay weer wala boog semaine yu bari échographie amuñu ko machine échographie bii jar juróom-ñaari million loolu nag ku ko weddi ñëwal ci hôpital bii nga laaj ko fi laa dëkk bu ñuy wax secteur productif nag man mooy bërëb yoo xam ne ku fa dugal alal mu woom baadoo la gis ci boppam da ngay commencer ci mbay mi nga xam ni mooy dundal askan wi naga ni waroon ñoo fekk dootuñu jéggaani lu ñuy lekk diggante ceeb ak gerte ak dugub ak blé bi ñuy defaree farine bi ñuy defaree mburu mi cher lool yaakaar naa ne kon foofu sooxe na napp gi noonu napp gi ci Sénégal li ci màndarga di firnde dëgg mooy kenn xalaatatul di lekk jën yu baax sa poos bi sax boo ko ci yoroon mënatoo ko waxuma laak nag ba nga ko yorul te loolu li ko waral wax naa ko waxati ko répété ti ko duma ci tàyyi di ko répété tàmbaliwul nag ci Macky Sall waaye bi mu ñëwee dindiw ko da koo yokk ñu jël géej gi tayle ko jox ko ay jàmbur ñuy manque suñuy jën di yóbbu ba suñuy doom yi nga xam ne ay nappkat lañu di dem di ko napp ci yeneen i ndox yi jàmbur Mauritanie ak Guinée Bissau ak feneen ñu leen di fetal ak di nangu seeni gaal loolu moom lu wér cëng la ñépp xam nañ ko kon napp googu deltu na ginnaaw càmm gi moom waxaalewu ma ko ndax ba tey weesooguñu di dem di xaar Mauritanie ak Mali indil ñu ay xari tabaski kon wet googu doxul suñu nag yi ba tey mënoon nañ leen a liggéey bopp nag yi nga xam ne dañuy joxe ci soow mu bare ci nagi tubaab ya naga ni waroon na fekk cheptel bi loolu di genn wàll gi nga xam ne tey ji suñu race yi dañ leen di gën a améliorer ndax ku yor race boo xam ne bii soowam bariwul 2 litre bu la ko joxee dawal ba fattu soo gisee race yu leen gën da nga leen di wuti feneen te loola insémination artificielle dong moo ko doon def lu yomb la nga ñëw ci artisanat moom dafa dee complètement artisanat baaxatul li ko indi nag mooy fëgg jaay bi ci la produit chinois yi ci la kon mooy dañoo dimbaliwul suñuy artisan jox leen ay moyens moderniser leen artisanat bi waaye boole ca protéger leen ba nga xam ni benn produit du ñëw di leen jalgati industrie nag moom waxaalewu ma ko li may wax nag ay borom industrie ñu yor petites et moyennes entreprises yi ñoo ma wax dama ci amee mbokk am ciy jege ñaale ñooñu ñu ci bari suux nañu ñenn ñi seeni wooma nga ni rëpp ci suuf te li ko waral mooy ay taxes yu jéggi dayoo ak intrant yoo xam ne mënatuñu koo jënd ba nga xam ne fi ñu toll nii ci tëj la ñu toll kon yaakaar naa ni loolu doy na tegtal Macky moo waxoon ne bi mu fii ñëw kon moom priorité am du tabax ay tëleeg nangam yaakaar naa ne priorité bi moo doon d'abord bonne gouvernance mooy réew mi ñu yor ko ci yor bu leer te maandu te jub ba ca toppit citoyenneté delloo nit ñi seen place ñëpp kenn ku ci ne xam ni am nga wareef ci réew mi ak fa nga war a yem loola nag yaakaar naa ni moom ku ci ne xam na ni demewul noonu ci diggante fukki at ak ñaar yii dégg naa ko bi muy wax ay wax dama yaakaaroon ne loolu moom du lu mu xam ndax sàggane gu ma gis ñu sàggane ko nee na tous nos terroirs sont d'égale dignité et méritent une vie décente loolu daa dégg mu wax ko nee na suñu réew yi mii
bërëb lu mu sori sori lu mu jege-jege lu mu am mbooloo ak xeet wu fa mën a dëkk ak askan wu fa mën a dëkk ak nit ñu fa mën a nekk nee na ñoo tolloo daraja. loolu amul, demewul noonu. am na fi ay dëkk yooyu dañ leen a favoriser, di leen defal ndox, di leen defal courant, di leen defali tëli, di leen defali ay fajukaay ak yeneen te dara waralu ko lu dul politique. ku ne xam na ko, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñii noonu lañ ko soxlaa te defalewu lañ na loolu lu wér la, ñëpp teg nañ ci seen bët. kon loolu moom dem nañ fi ba di tabaxal ay këri diine, ay seeni logement ci seeni biiri kër. loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. est-ce que ñooñu dañ cee gën a yay? déedéet, yaakaaruma ko. am na fenn foo xam ne fii ab dispensaire dong lañ fa soxla woon, wala case de santé rek, wala centre de santé. nga dem jël ay millions, ay dizaines de millions, ay centaines de millions dem tabaxal ko ay nit néeg yoo xam ne yi daanaka ay gan lañ cee dalal. kon xamuñu priorité ci wet googu. nee na xelam mi ngi ci peuple bi nga xam ni Sénégal la, ñooy yeewu teel, nee na di liggéey bu metti di tëdd bu guddee. ñooñu kon soo ko doon wax mooy juróom-ñaar fukki nit yoo dajale noonu la ñuy dundee. ndax lan? ndóol moom la ñuy wax le Sénégal des mains laborieuses. loolu la moom noonu la tudd. moom waxal na ne boppam ne ñi nga xam ne dañoo am ay revenus yu tuuti ak famille yoo xam ne amuñu dara. defoon naa ne loolu Macky Sall xamu ko. foogoon naa ni loolu Macky Sall xamu ko. defoon naa ni li mu xam mooy réew mi ngi dox, amul ku pauvre, amul ñoo xam dañuy sonn. yaakaaroon naa ne loolu bokkul ci lu mu xam. kon ku gis doxalin wi nga xam ne moom la ñuy doxale ci wàllu alal, di ko sànni, di ko foowee, di ko def ci ay meeting, di ko def ci ay tournée, di ko def ci yeneen ak yeneen, kooku su la waxoon ne la réew mi am nañu sonn, danga naan kon xamu ko. kon foofu nag yaakaar naa ne citoyen yi ñoom mën nañ ko gisal seen bopp. man daal dama yaakaar ne bi muy wax dama doon gént. parce que buy wax Sénégal boobu di wax lim ci investir, liñ ci def nangam man de Sénégal bi ma xam daal mooy Sénégal boo xam ne bii ci diiru juróom benn fukki at ak nangam wala juróom fukk yu mat, njàng mi day xëy bés bu nekk di gën di yàqute. tey la yées. université mi ngi nii ñu tëj ko. loolu rek laa ciy wax, doy na ci. ay weer ñi ngi ñu tëj benn université bi fi nekk, bi fiy dox dëgg ba tëjaale ya ca des. kon kay su fekkee dañ doon wax ne université Dakar dañ koy defar wala waaye nañu ibbi yeneen yi bopp. bu ñëwee paree seen programme année universitaire dong la, waaye ñu tëj université yi ci Sénégal. bourse ya waxee su ca. usines yi fi nekk yëpp daanaka tëj nañ leen. man boobu Sénégal laa xam. poste bii ngeen di gis tey ji fayit la def, ñëpp xam nañ ko. yor na ay bor. am na man ñu ma ci xam ñoo xam ni seen xaalis a ngi ci poste, ñu dugal ko fa, am seen carnet, ubbi seen compte. poste xëy ne leen dootuma leen fay parce que yoruma lu ma leen fayee. waaja ja ki yoroon poste bi jox nañ ko keneen, yaakaar naa kooku waroon nañ ko woo laaj ko ay compte ci gestion poste ci diiru at yi nga xam ni moom la ko yor. poste ay salariés dañuy seeni salaire dafay tardé. loolu poste Louga gii samay mbokk ci nekk. kon loolu lu ma xam la ci xamin bu leer nañ. man Sénégal gi ma xam bokkul ak bi Macky di wax. fii kat hôpital yi ñoom ñoo feebar. hôpital yee feebar. nit ñi bëgg nañoo faju, am na ci ñu yor seen xaalis dañuy obligé dem ci clinique yi. loolu mooy li nekk. hôpital yi baaxuñu. wax dëgg yàlla du niveau 1 du niveau 2 du niveau 3 du niveau, amul niveau. wax dëgg yàlla kuy waxal yàlla te dëgg rek ngay wax, xam nga ne hôpital yi moom daanaka moom am na feebar yooyu. ku ko feebar bu yóbboo nga jéem a defar te miraas sa bopp, waajal sa dem. kon yooyu hôpital ku koy wax. inflation bi nag moom maa ci joxe woon ay chiffres, yàgg na. am na vidéo bu ma ko defoon. yaakaar naa nit
ñi dëkk ci réew mi di ay borom kër ak i commerçant borom kër yi yor kër ak commerçant yiy jaay xam nañu diggante 2012 ak léegi nan la prix yi yokkoo ak nu mu wàññikoo loolu moom yaakaar naa ne jarul du guddal bu ñuy wax ne ba tey fi mu toll nii ay jigéen ñi ngi leen di teg ci ay charrette di leen yóbbu hôpital di leen jaarale ci rang-rang ak yoonu suuf yu jafe ñuy wasin ci mbedd mi wala bu ñu àggee gangar gañ leen gangaree yokk leen feebar kon wax dëgg yàlla ku ne réew mi neex na sa boor moo neex. naka noonu Sénégal diggante fukki at ak ñaar ak lu ko jiitu nag wax dëgg yàlla ca jamonoy Ablaye Wade ca la tàmbalee ba fii ñu toog xëy na ci jamonoy Abdou Diouf yëf yi mëntoon na siiw ndax journaux yi xëy na daawuñu ko wax booba ñaari journal la fi nekk xëy na nañ ko war a waxe ak xëy na nañ ko war a xame waaye li wér daal mooy ci jamono Ablaye Wade ak léegi moom lépp luy suuf ci réew mii te nekk ci bërëb boo xam ne bii bu ñu xemem la séddoo nañ ko ba toog ci seen biir te waa nguur a ko def loolu moom kenn ñemew koo miim ànd ceeg ay autorité ay kilifay diine kilifay aadaak yu kenn xamul ba ci Louga gii may yeewoo dossier yooyu moom yaakaar naa ne am na lu ma ca xam séddoo nañu suuf yi loolu lu leer naññ la ñépp xam nañ ko réew la moo xam ni tamit nag sécurité amul benn bërëb boo xam ni bii ci réew mi nit amati na fa sécurité foo taxaw nit mën na la faa fekk ak jaaseem wala ak paakaam foo taxaw nag ci yenn heures yi à partir de 22 heures jëm kaw rawatina nag ndakaaru moom rawatina ndakaaru dëkki taax yi nag ñoo xaw tane dëkki kaw yi ñoo xaw a tane maanaam ville secondaire yi waaye bu faasee ndakaarook Thiès ak Kaolack ak Ndar yooyu yi ci dëkk yi ci des ñoom ñoom mën nañu wax 23 heures 0 heure te am na heure yoo xam ne boo ko doxee ñu dogale la boole kook nag di dajji say bunt dugg sa biir kër armée nangu say xar wala nangu sa alal loolu moom mi ngi fi ne tulleeg màlle te loolu li ko waral mooy su fekkoon ne fexe nañu ba police bi ak gendarmerie bi am moyen yi ñu am mbooloo mi ñu war a am pour taxaw ci mbedd mi di defi ronde mën na am loolu fa mu àgg dootu fa àgg waaye loolu nag amuñ ci soxla loolu laa yaakaar buñ ci amoon soxla bi ba boobaak léegi def nañ ko ndox mi nga xam ne moom lay SDE di joxe du eau potable kon waruñu wax eau potable accès à l'eau potable du eau potable li ciy firnde nag képp koo xam ni kii da nga doon naan man dafa am ay jamono sama yaram xawoon na sutante ma tàmbali di naan ndox mi nekk ci butéel bi ma koy naan ba yàgg sama yaram tàmb ko bés laa naan ndoxum Sones keroog feebar naa feebar boo xam ne bii ci wàllu sëqat ak yeneen yëg-yëg laa xamee ne kon ndox mi nga xam ne moo nekk ci Sones moom poson la gën a jege. bu ko defee nag ñu daanee la ci diiru boobaak léegi ku ne liberté am na ci wax da ngay wax lu la neex ay nit lañ fi jàpp ci ne dañoo wax lu ëpp ñii dañoo wax ne dañoo ñàkk kersa président ñii dañoo tuumaal ay nit ñii dañoo xas ay nit ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi ñii ñu ne dañuy xam réew mi boobaak léegi ñu ci bare kenn attew leen ñu ci bare xamaguñu ban situation la ñu nekk ay flagrant délit yoo xam dañoo waroon a taxaw atte leen ñu xam ndax dañoo ne ci guddi wala bëccëg loolu moom am na ñépp teg ci seen bët am ñoo xam ne ñii lu mu gàtt-gàtt déggees na leen gisees na leen ñu saaga Macky Sall bëccëg ay gune yoo xam ne yi xonq coy ñépp xam nañ leen duma fi nekk di leen lim ñooñee dañoo wëlbati gu gis Macky Sall invité leen ci taabalam woo leen ca palais ba wala muy dajeeg ñoom ca bitim réew di saafonteeg ñoom kon ñii ñu tëj ci réew mi luñ leen mën a waxal lu dul dañ leen a tëj jaay leen doole dañuy wax rek lu dul dëgg kon bilan boobu day nga xam ne mooy bilan bu compliqué bu jaxasoo moo indi gune yii ci réew mi nàkk seen jë bëgg a génn réew mi ba mu jaral leen nga gis xale yore 3 millions ci poosam mënatu koo investir wóor na ko ne bu ko investiree du jur dara mu jaral ko mu dem fay ko ci gaal goo xam ne gii moom bakkanam a ngi ci xottu ne xam na ko mu dem di tenter chance am ngir dem bitim réew ñenn ñi jaar ci désert bi ñii dee ci biir géej gi loolu yaakaar naa ni
moom doy na sëkk ci misaal ne réew mi dafa nërmeelu. ndax nag am réew bu àggee ba ci ña fa dëkk bëggatuñu faa yeewoo, bëggatuñu faa fanaan, waxatuñu lu jëm ca réew ma, rawatina ndaw ñi nga xam ni ñooy avenir u ëllëg. loola doy na tegtal ci ne réew moomu moom ala kulli xaalin dafa nërmeelu. kon bilan bi nga xam ne moom la def moom xëy na am na ñu ne waaw loolu am na, waaye man de lii laa gis sama xàqulaay taala, sama digganteeg sama taraayu bàmmeel. lii laa gis ci réew mi te wallahi duma soosal Macky Sall lu bokkul ak li ma xam ci moom. kon nag bokk yi yéenay àtte ngeen seet ndax wax jooju mu wax moom ndax mooy lii la ci am solo nag te am ca solo dëgg-dëgg mooy dégg naa mi discours ba ci français waaye dégguma ko ci wolof. kon jaadu woon na moom mu waxoon ko ci wolof waxal ko boppam. xëy na nag daan na ko def, lu tax defu ko bii yoon mooy ñi nga xam ni ñoom la ko war a waxal kon amul fitu wax kook ñoom. ndax bu jàkkaarloo woon ak ñoom di leen ko wax ni mu ko wax ci français ragal naa ne duñ ko nangu. waaye am na leneen, bu defee discours bi ci français nañ ko wutal journaliste bu dégg wolof mu firil ko waa réew mi, askan wi nga xam ne ñu ci bari dégguñu français bi Macky Sall di làkk. su boobaa ñooñu danañu xam ndax lii Macky wax mooy lii dëgg-dëgg li réew mi dund. bu ko defee ñoom danañu xam su ëllëgee ban taxawaay la ñuy am. ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.